benn waxtu ci suñuy màkkaan ñuy am mbégte di teew ngi dëgtal leen seen xibaar yu dikk bëccëg gi fas yéene kàddoo rek li ci gën a fës. xam ngeen ne ni ki tey ji mooy bëccëg gi nga xamante ne àddina wërngal këpp moom la ñu jagleel, waaye ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci tasub xabaar fii ci diwaanu Sénégal moom ña ngi koy dara jaal bu baax a baax, ndax képp koo xamante ne taskatu xibaar nga jamono ji may addu ngay teewlu ña nga fële di amal ab sitting ca màkkaan ga ñu dénk wàllub communication bi fii ci diwaanu Sénégal. kenn ku ci nekk rek di yëy ci yàbbi sa wàllub liggéey ak jafe-jafe yi nga xamante ne saa su ne rek yaa ngi ko cey dundoo. ca noonu itam ci biir xibaar diggu bëccëg gi dinañ leen daal di dëgtal programme alimentaire mondial bi nga xamante ne jamono jilee génn na ay chiffres ya mu daal di jagleel ci étude ga mu amaloon rek ci wàllub insécurité alimentaire, maanaam rek lekk gi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo te li nga xamante ne moo di sécurité ga daal da caa ñàkk. ñu jàpp ne nag lu toll ci 305 136 ci ay Sénégal jamono ji la ñuy lekk rek amul benn kaaraange jamono jilee. daañu àddu ci biir xibaar yi waxtaane tolluwaayu mbas mi fas yéene nag ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi ñu xamal ni ki tey ji ci 10 heures ne benn nit moo mujjee ñàkk bakkanam ni ki démb ñeel Covid 19 bi, waaye fanweer ak benn jamono ji ñoo yees ci ñu amee feebar bi lee. daañu ci ñëw nu mu gën a yaatoo ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. asalaamaaleykum, yaatal gi dañ koy doo rek ndax ni ki tey jii xam ngeen ne mbokk yi moo di bëccëg gi nga xamante ne àddina wëlngal këpp la jagleel la, waaye jëfandikoo li nga xamante ne moo di tasub xabaar ñoom jamono ji si diwaanu Sénégal sax ñu nga koy màggal, ndax boo demee fële ca màkkaan gi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllub communication bi fii ci diwaanu Sénégal ñoom ña nga fa dajaloo rek daal di fa amal ab siti nga kenn ku ci nekk rek di yéey di yàbbi ci sa wàllub liggéey, waaye itam jafe-jafe ya nga cay dund ak itam li nga xamante ne daal boo bëggoon rek boo sañoon rek ñu daal di ka daal di soppi. ñoom journaliste yi nag dañoo booloo def ab say daal di bokk ci ab coordination des associations de presse ñu leen di duppee CAP. ñoom ñooñee ñëpp nag ñoo lëkkaloo boole seeni doole di àndandoo di yuuxoondoo ngir rek seen wàllub liggéey daal di gën a ñol la. ñu waxtaanee ci biir xibaar yi daal di àddu ci leneen mu di ab programme alimentaire bi génn rek nga xamante ne amaloon nañ ko ci weeru mars bii rek ñu daal di génn. ñoom nag ñi nga xam le ne lu toll ci 305 136 ci ay sénégalais rek lekk gi ñuy jëfandikoo amul benn kaaraange, te teg ci ne daal lépp loo xamante ne jëm na ci wàllub lekk gekk naan gi rek la ca warloo ñoom defuñu ko. te dëkk yii ma leen di waaj a limal rek ñoom daal ñoo nekk ca liste rouge mu di Matam, Podor, Ranérou, Saraya ak Salmanta. ñoom ñooñee nag ay dëkk la yi nga xamante ne seen wàllub lekk jamono jile dafa tagg témbe doxu ko mu war a doxee. daal dinañ caa toftal ni da xam ne daal malnutrition itam gis nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. malnutrition mbokk yi bu ngeen ko déggee mooy ñi nga xamante ne daal dañuy lekk te lekk googee amul benn vitamine amul benn ferñeent goo xamante ne bu duggee ca yaramam rek dana ca daal di baax. ñoom nag seen lim mi ngi toll ci 4908 ci ay xale, te xale yooyee kenn ku ci nekk rek boo ko jëlee ay atam rek mi ngi toll ci juróom benn jàpp juróom fukk ak juróomi ñeent ci ay weer képp dongo. ñu jëm fële ca diwaanu Trésor foofee nag ni ki bërki démb mu di bëccëg gi ñu daal di jagleel waaye liggéeykat yi ñoom nag feeñ nañ ca bu baax ànd seeg seen directeur général ba di Cheikh Tidiane Diop moom mi nga xamle ne daal Covid 19 bi mu duggee fii ci diwaanu Sénégal ba léegi indi na fi ay jafe-jafe, waaye lu jëm ci wàllub fiscalité boobu laalu ko benn yoon. moom Cheikh Tidiane Diop moom la ñuy teewlu ci biir xibaar yi. Trésor ci maanaam mbas mi laal na Trésor ci wàllu organisation liggéey bi, ci wàllu personnel bi aussi, parce que Trésor dafa bokk ci biir réew mi, bokk ci biir société bi. ci wàllu résultat yi aussi maa ngi leen di xamal ni finance publique yi globalement am na impact, parce que foo doon xaar croissance 6% nga am croissance 1,5% am na effet, mais globalement finance publique yi resté nañu solide, dëgër nañu, les clignotants sont globalement au vert. Trésor li ñu ko sasoon mu war ko def ci wàllu koom dugal ko ci budget état weesu nañu ko. Trésor fi ñu toll nii may wax amee lu ñu kenn bor, ñañu fa ameel fay nañ leen. xëy na bor yi dafa nekk feneen foo xam ne yegg seegul Trésor, mais li yegg si Trésor jël nañ ko en charge, traité nañ ko te fay nañu ko dans les délais, donc Trésor ameelul kenn bor. a jàpp ni endettement dafa nekk débat boo xam ni il faut que ñu démystifier ko, parce que souvent damay dégg ñu naan bor bi
may laaj ban réew moo amul bor, ban nit bu bëgg a liggéey rek moo amul bor, ban entreprise moo amul bor, ñëpp ay am bor. donc li am solo ci bor mooy qualité bor bi. qualité bor bi mooy li ngay leb fan nga koy dugal. dañuy leb pas pour foo, dañuy leb pas pour fonctionner, mais dañuy leb pour investir. investissement ku ne xam nga ni mooy yokk koom, ku ne xam nga ni mooy yokk condition wu vie wu sénégalais yi, te loolu la ñuy xaar ci gouvernement, te ci loolu la gouvernement bi nekk. pàcc mi ci topp nag wàllub wér-gu-yaram lay doon ak tolluwaayu mbas mi ndax ni ki tey ji ci suba docteur El Hadji Mamadou Ndiaye xamle ne daal lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci ay test yi ñu jot a amal fanweer ak benn ya ñoo mujjee am feebar bi lee di coronavirus waaye fukk ya ak ñett ya ay cas contact lay mooy ñi nga xamante ne laalee nañ ci feebar gii lee waaye ba ñu waree rek xam nañ fan moo la ñu jëlee boobilee feebar waaye fukk ya ak juróom-ñett ya ay cas communautaire lay mooy ñi nga xamante ne laalee nañ ci mbas bi te léegi baal ba ñu xoolee furaas rek mënuñoo gis rek fan la ñu jëlee boobilee feebar waaye fukk yaak ñaare ay cas grave la mooy ñi nga xamante ne dañoo feebar ba lot ba jamono ji seen bakkan mi ngi ci xottu gerte waaye buñ ca yeggee rek dañuy yëkkati kàddu yi mu di inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ni ki démb benn sénégalais rek mujjee naa ñàkk bakkanam ñeewal feebar bilee di coronavirus loolee ki ko xamle moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye waaye nag mbokk yi rek xanaa dañ cay toftal rek képp koo xamante ni rek sénégalais war nga mën a wëyal ñaar yi lee mu di saa su ne rek ngay jëfandikoo say masque waaye di ca toftal li nga xamante ne moo di gel antiseptique yi bu ko defee feebar bi la di coronavirus daal di ñu abal ba faw su ko defee rek ñu daal di wëyal sunu wàllu liggéey nga xamante ne jamono jile dafa daal di tàggatémbe yegg nañ ci reportage bi ñu leen di jagleel mu di reportage yu bés bi ñi nga daal di koy gën a nag accentuer ci wàllub ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllub ñaw bi jamono jile nag weeru koor gi mi ngi avancé bu baax ba tax rek ñu bari daal jàpp nañ ne fii ak ay diir rek danañu daal di suubu ci weeru korite gi képp ko xam sénégalais xam ko ci sañse ba tax jamono jile nag tailleur yi ñu ngi gis seen bopp bu baax dëggam déet Mouhamed Hissène. non à ce moment là moom mi ngi ndànk-ndànk rek mi ngi dox ndànk-ndànk ko waaw non pas comme mi ngi dem mais pas comme ni mu doon demee non côté bi moo gën bu daaw koy waaye dara amul sax liggéey amul. ñoo ngi toog bu ndaa ñu ngi jël marchandise yi jënd marchandise ñëw teg ko di xaar gars yi mais peut-être gisaguñ kenn nag mais xëy na weeru moo deew nit ñi moom xam nga Sénégalais dañu mun dernier moment la ñuy ñëw ñun daal ñoo ngi ñëw toogagul xëy na nag dernier jour yi moom gars yi dina ñëw mais ins bi moom la yàlla xam dara gars yi ñëwagul am na différence bu baax a baax doo xoolee yi si ginnaaw pas 2020 bi 2019 2018 ak yoon noonu jëm kaw yoon moom tarkaal la ma ngoon xaw a tere tuuti. mbokk yi ñaareelu pàccu xibaar yi nag dañu koy jagleel waaye taskatu xibaar yi xam na ma leen ko doon waxee ca ndorteel ga ni ki tey jii nag moo di bëccëg gi ngi leen di daal di jagleel la mu di liberté de la presse liberté nag suñu ko waxee daa mel ne koo xamante ne dañ kaa tënk ca wàll ga nga xamante ne ma nga cay yëngatu mu di wàllub taskatu xabaar tey nag ci seeni xibaar diggu bëccëg gi ñu am fi ab journaliste bu mag yoo xamante ne saa su nekk rek mi ngi doxal wàllam ci wàllub liggéey gi moom la ñu fi am comme invité de la rédaction rek ngir mu daal di caa yëy yàbbi ci bëccëg googi li ñu daal di jagleel waaye taskatu xibaar yi mu di Omar Apo Mendy ñu ngi lay ziar. maa ngi lay ziar soxna Diko Ndiaye di ziar mboolem téléspectateur yi seetaan Dakar TV International effectivement di am mbégte partage plateau bi ak yow. Omar ñoo ko déggandoo tey la bëccëg gi nga xamante ne moom la ñu jagleel waaye taskatu xibaar yi yow nga nekk ci milieu bi yàgg ci loolu macha allah di ci doxal ba mu baax yow naka nga koy dundee. waaw ak premièrement di la souhaiter également bonne fête et di exiger yow itam ci dans le cadre de l'exercice de tes fonctions nga am liberté. tey daanaka ni ci àdduna wërngal këpp tey lañu jagleel journée bi nga xam ne liberté de la presse dañ ko war a am ndax boo waxee presse il faut mu am liberté parce que le journaliste c'est quelqu'un qui informe bi joxe xibaar bu koy traité pour que nit ñi ku ci nekk selon sa conviction nga mën a am benn perception ci information bi mais nag dafa am ay jamono yi nga xam ne mi ngi dox Sénégal
mu am ay jafe-jafe ci wàllum presse parce que boo xoolee 1960 daanaka ni benn média moo fi nekkoon ñu ñëw en 1981 mu am multipartisme mu am rajo privé ñëw en 2000 après mu am rajo privé yu bëri ba amee télévision privée yu bëri ba fii Dakar TV nekk donc ñu xam ni au niveau de la liberté au niveau de la presse multipartisme médiatique am na mais tey lu ñu war a xeex mooy la liberté de la presse te ñu gis ni mi man muy ñeneen ci événement yu weesu dañoo brutaliser les journalistes te da ngay gis journalistes yi ci biir terrain bi dañ leen di xas dañ leen di tooñ dañ leen di saaga dañ leen di dóor léegi-léeg sañu jaawale leen yàq seen i alal attaquer groupe de médias loolu je pense que ci état bu bëgg a développé wu ci état bu bëgg a dem ci kanam da nga war a considérer média bi comme étant sa partenaire mais non pas comme étant yow sa ennemi ndax ñun suñu rôle mooy traiter informer juste et vrai nekk impartialité diggante politicien bi ak citoyen bi mais bañ a nekk si diggante ñaari politiciens yi loolu mooy suñu liggéey. loolu mooy seen liggéey mais jàppoo ne si seen liggéey parfois du ngeen salfaañee wàll bi ndax bu fekkee ne dañ leen di brutaliser neex nee nañu bu njool yebee ndaama rek ca doxin gala kon est-ce que nekkut yéen war ngeen a xoolaat seen doxalin est-ce que gisuñu ne tey jii dañoo manqué de formation surtout journalistes yi nga xamante ni ñoom la ñu yóbbu sur le terrain la plupart ñu leen di tuddee ay stagiaires. waaw non xam nga baisse de niveau bi daanaka ni formation bi du ci métier bi la tàmbali bu njëkk ba c'est vrai que amoon na ay journalistes yu xarañ yu xam te ni école lañ jógee niveau bi amoon na mais tey boo xoolee système Sénégal depuis presque 2005 ñoo ba tey syndicats yi dañoo bëri au-delà des syndicats dafa am également avec le volontariat benn baisse de niveau généralisé bi nga xam ne tey du journaliste yi kese donc le journaliste bu fekkee système bi où va l'école une école sénégalaise très malade une école sénégalaise qui nécessite ñu faju ko ñu andi ko ay saafara nga xam ne adapté na ak évolution du monde mais booy fajee système boobu école bi élève bu nekkoon yow mi jamono jooju yaa ngoon ay CEM nekk lycée ba ñëw université donc perturbation yooyu ak lacune nga accumulé ci école bi moom nga ñëwaale def concours def université def formation donc baisse de niveau bi c'est pas seulement ci journalistes yi naam ni tey dañoo war a xoolaat doxalin journalistes yi former leen tàggat leen bu baax a baax bu ko defee ñu am seen i droit de l'information ñu am seen devoir mais tey ñu ngi ci jamono joo xam ne la vraie information profil bi da ngay gis ay journalistes xam ne ñun ay journalistes ñu jékki-jékki bàyyi journaliste bi dem ci animation bi nga gis ay journalistes ay géwél donc loolu tax na tey ba finalement nit mënul respecter journaliste parce que journaliste nekkoo fii pour ni neex Massamba wala Pathé neex la tu es là pour informer sa rôle mooy informer nii sax dañuy dem ba jaawale ku mënu wax ak ku journaliste bu mag mën nga gis benn journaliste bu mag mënul wax en fait l'éloquence et la pertinence mën wax boo waxee comme yi fi géwél ñu ne kii moo fi nekk te en réalité xam-xam bi du foofu donc tey niveau bi dafa généraliser il faut que ñu tàggat journalistes yi journaliste nga yem ci informer juste et vrai dem ci terrain jëli information ñëw xool ko boo pare nga traité ko nga diffuser ko loolu moo sa métier mais nekk fii tey ba nekk fii bëgg a nekk fii loolu du journaliste te loolu boo ko gisee la plupart patron de presse bi ñoo koy def boo demee ci patron de presse yi tamit ñoom dañuy exploiter ay nit mënoo liggéeyaloo nit 3 mois 6 mois 1 mois 1 an 2 ans fayoo ko wala nga koy fay ay 70 000 ay 50 000 nga toog ba heure bu la neex des fois 6 mois wala sax nga toog 3 mois de salaire doo ko fay mais kooku am na famille kooku ñi ñaa ngi xool mi ngi liggéey mais amul xaalis donc je pense que métier bi dafa feebar métier bi il faut que ñu faju ko muy ci patron de presse yi patron de presse yu bëri koo ci xaritoo intérêt mu lay défendre muy fii muy feneen ak feneen amul xarit gis nga journaliste yi juum yaakaar ni man patron de presse mooy sama xarit ñoom xamuñu saa yow jour bu nga xam ne yow défendre seen intérêt bokkatoo si ñoom dañ lay dàkk te bu ñu lay dàkk day ñaaw moo tax damay war di wax souvent journaliste yemal sa liggéey défendre ses principes bul nangu nit di la dugal di la defaloo yi nga xam ne nekkul si yow parce que le monde bouge suba mën nga fi nekk tey moo tax boo gisee la plupart di ko pour jeexal da nga gis journal nekk tey def beneen média def fi parce que tout simplement moom devoir am respecté ko donc je pense que tey ça nécessite ñu apporter des solutions idoines que les patrons de presse bàyyi di exploiter nit ñi bàyyi di teg nit ñi comme seeni doom liggéey on n'est pas obligé d'être des amis mais liggéey moo ñu boole nañu fay convention bi ñu respecter l'inspection du travail ñu respecter la convention collective et le droit du travail mais fi nga gis métier bi nit liggéey 2 ans ba pare fayuñu ko
amul sa 25 000 amul fa 50 000 mais loolu Omar Apo nga defe ne du problème mu journaliste yi ndax defe naa ne doomi aadama boo yeewu si sa kër di dem di liggéey te foo xamante ne duñ la fay mais loolu tamit c'est un peu contradictoire est-ce que nekkul ne tey jii milieu bi du fait que ñu dugal ci per diem bokk na ci li nga xamante ne moo tàggatémbee liggéey bi je m'explique tey jii da ngay jël ab benn journaliste nga yóbbu ko sur le terrain. da ngay poser question wala da ngay expliquer non du ci ñàkk tamit du ci ñàkk ñu argumenté parce que tamit ci milieu bi la ñu nekk. am na as tuut loo xamante ne xam nañ ko ci. tey jii bu fekkee ne organe de presse da nga ci nekk ñu war laa fay nga toog 6 mois 3 mois kenn fayu la. tey jii nga continuer di toog ci organe boobu noonu xam nga loolu amul sens est-ce que nekkul ne du fait que yow yaa ngi ci am yenn maccaat yi mooy tax léegi yow tamit ngay accepter ñu lay exploiter buñ paree ñun tamit ñu dëgg taxaw. devant la scène la je ne pense pas parce que tey ils sont 200 000 Sénégalais ñuy fëgg bunt bi chaque année liggéey 200 000 ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a liggéey yow à ton âge là jàng nga def nga am nga diplôme de journaliste yow nga jàng. amoo opportunité pour liggéey yow da ngeen nangu toog sa kër chaque jour sa yaay da la gis mais société bi sax moo doxee noonu il faut nga dem pour ñu xam ne anamu mama xëy na Brabi xëy na Aliou xëy na même bu fekkee Aliou amul dara mais xëy na déjà dañuy xam ne kii mi ngi liggéey léegi derrière nag ci la nit ñi yaakaar ni il travaille parce que dañu am xaalis ci ngay gis ni fin du mois ñu woo la fin du mois rakk bi woo la bajan bi woo la maam bi woo la et cetera et cetera je pense que le problème n'est pas là le problème c'est que tey. Au-delà de ça patron de presse yi dañoo war a saay boo accordé nit stage mu def 3 mois wala def 6 mois nga yaakaar na kii da nga ko soxla pour mu liggéey da nga ko war a maintenir nga jox ko transport parce que les bons éléments on les laisse pas partir. transport boobu mooy problème bi transport bi fii laay wax transport bi waxuma ci per diem gis nga per diem même président Macky Sall de non xam nga lu tax man d'accord ma ak ñi nga yaakaar ne journaliste per diem gis nga per diem Macky Sall day am per diem Macky Sall saa mu dem tuuti kii voyage day am per diem prime de mission wax ma ban directeur mooy dem fenn te amul prime de mission am na loolu per diem la loolu lan mooy per diem yow nga def ci benn mission nga pare jox la sa per diem lii du transport c'est pas légal c'est pas obligatoire pour ñu recevoir ko mais man je dis souvent bu ñu la ko joxee jëlal lan la ñuy tiitaroo fii RTS la ñuy tiitaroo ñoom bu ñu demee sur le terrain ñu leen jox sax ñu ko jox yeneen journalistes yi et pourtant ñoom RTS suñu xaalis la man. ñu ñuy fay RTS sama xaalis la sa xaalis la kenn sa xaalis la. kon bonne solution yow nga gis. solution mooy tey. Macky Sall nguur gi na jàppale patron de presse yi teg journalistes yi ak caméraman yi ak ñuy liggéey ci métier bi dans de très bonnes conditions gis nga tey ñëpp am volonté pour liggéey yow bu ñu la motiver tey motiver keneen ak keneen sañ na liggéey fi 8 heures ba 23 heures te pourtant ci télé ngay gis nit di liggéey 7 heures. ba 23 heures te amul dara yeneen administration c'est vrai que on me dira que yéen a def choix boobu yaa def choix boobu ok choix là mais code du travail dafa éclaircir les choses yow tu travailles 20 heures 23 heures sur 24 fii nga gis kër gi ñiy xëy 7 heures ñëwaat 7 heures du matin ñi ngi fii ailleurs ça n'existe pas mais je pense que tey dañoo war a ñëwaat patron de presse yi ngir yàlla ñu bàyyi di exploiter les jeunes nit boo ko liggéeyaloo fay ko muy fii muy feneen ak feneen tey solution bi mooy ñu refonder un autre système d'information le monde évolue gis nga àdduna baa ngi dem en France boo demee foofu wala en Suisse mais journaliste roi la gis nga dañ lay teg ci condition nga xam ne tey boo demoon fi ngay gis ci da ngay teg ci condition nga xam ne yow boo invité nit sax yow yaa ko may paas ils arrivent nga invité nit nga may ko paas mais fii dañoo dugg ci bopp nit ñi que tellement précarité bi ndóol bi ci métier bi da nga am sa copain sa xarit sax léegi-léegi yéen jàngandoo ngeen yaa ko gën a intelligent ba pare mu tese gi journaliste la caméraman la bu ñu defee ni journaliste la mooy yow doo dara parce que 1 2 3 yaa ngi ñaan xaalis politicien ngi invité ko booy xam naa da nga sonn c'est-à-dire dañoo même société bi dañoo xam ni journalistes yi amuñu dara ñun ñu liggéey ci télé amuñu dara ñaar lañ fi nekkee moo tax boo invité nit buy ñibbi mu may la 10 000 francs 5 000 francs loolu dafa di xaalis loolu je pense que loolu lu ko war a mooy métier bi dañ ko war a xoolaat ba pare suñu aîné yi da nga gis nit ñëw fii nii mu yaakaar ni moo gën a aay na fii yëpp ñoo fi daka dóor ñooñu dañuy ne ñun amuñu niveau mais ñun duñu formé yow nga ne yow journaliste amuñu niveau loolu yaa nga nekk fii di def ay journal doyen nga tu es directeur rédacteur en chef mais da ngay jege booy formé leen mais da nga jël dans les autres maisons rédacteur en chef sax doo ko gis bu ñëwee tey ful dóor mi dóor ñibbi
loolu du responsabilité. Je pense que nit boo ko jëlee stage donc war a formé nga ne ko man fii laa jaar lii laa doon def mais andi nit nga ne ko yow léegi lii la ñuy def nga dem bàyyi ko foofu. yaa naa même sax d'ailleurs dañuy jël tijji seen organe de presse dem ci benn école ma bañ a tudd tur ñu jël ci 10 stagiaires liggéeyloo leen benn 6 mois dàq leen. di dañ leen woowaat jëlaat yeneen finalement entreprise bi day dugal xaalis nit ñi di liggéey te du génn salaire. je pense que tey système bi la ñu war a xoolaat mooy liberté de la presse Sénégal am na liberté de la presse xam nga lan ñu war a xeex ma loolu ak gëm mooy nu ñuy def ba nit ñi ñu bañ a leen di exploiter nu ñuy def ba ñuy liggéey ci télé ñu fay leen yow les salaires sont laalaam xam nga lu mu ko wax minable sax. Des salaires minables nga xam ne dañ leen di fay ci médias yi les journalistes souffrent mais pourtant à l'époque amul mais tey c'est parce que journaliste nga du ma nekk fii di ne kii aayul nekkuma ci débat bi nga xam ne léegi jigéen ñi ñoo bëgg a dugg ci médias yi je ne suis pas dans ça pour man tey muy yow muy jigéen on a les mêmes compétences ñoo jàngandoo da nga jàng ak jigéen mu dàkk la jàng ci biir école pour tey dañoo war a exploiter mettre leen ñëpp au même niveau ñu fay nit ñi ñu respecter la convention collective ñu respecter la grille salariale bi nga xam ne lii la wax à partir de temps ba temps da nga war a fay journaliste mais ailleurs duñ ko def ailleurs amul sécurité yow yaa ngi liggéey fii amoo sécurité de xawma IPRES amoo ko amoo 12e mois amoo yeneen mais ailleurs RTS am na mais doo ko réclamer fii amul syndicat ailleurs amul syndicat dans les autres télévisions comme yeneen du ma leen tudd boo ko créé ñu dàkk la boo ko jéem a créé fii ñu dàkk la ñu créé un problème waaw boo noonu créé sa tey Fula Rouge ñu dàkk la mais journaliste là il faut ñu wax tey suñu bës la ça ne va pas il faut que les patrons de presse reviennent ñu wax ak nit ñi ñu bañ a exploiter nit ñi c'est ça la réalité et je parle pour tout le monde pour l'ensemble des patrons de presse du Sénégal. ñoo ko déggandoo mbokk yi kooku moo di Omar Apo Mendy doon ab journaliste nekk itam kàngam ci métier bi mu ngi ne rek di woo ak ñi nga xamante ne ñoo di patron de presse yi ñu gën a wormaal ñi nga xamante ne ñoo leen di liggéeyal ci seen i makkaan yi ndax ab journaliste boo ko yoree ci sa bërëb liggéeykaay day baaxit itam weer bu daal di jot rek nga daal di koy wàccoo ko la warloo ak moom mu di ko fay xaalis gu mat sëkk loolee nag. bon du ma jeexal laataa ngay jeexal. voilà pour terminer da nga gis benn nit nga liggéeyaloo nit pendant 2 mois fayoo ko nga gis benn journaliste fayoo ko léegi kooku nga kenn ne day encaisser ci biti day dem ci politicien mais defoo ko dans les meilleures conditions nañ teg nit ñi dans de bonnes conditions ñu respecter les normes ñu xool ndax journalistes yi ailleurs partout au Sénégal dañu liggéey. je pense que le débat c'est là le débat c'est ñu fay nit ñi ñu mettre nit dans les bonnes conditions convention collective après day ñëw. yow yaa ngi def lu la neex keneen mi ngi wax. mais nañu respecter les conditions de vie des journalistes et c'est important la presse c'est le 4e pouvoir fini pour la preuve Sénégal les événements du mois de mars nul tutelle la presse fu ñu jëm c'est parce que la presse était là yow tu étais au devant ñaata journalistes ñu gaañ ñaata journalistes ñu gaañu foofu ñaata caméraman ñoo am problème foofu mais après c'est quoi ñu jékki-jékki nga ne yow da nga boo doon président de la République ngay dàkk ay caméraman dàkk lu la neex nga yaakaar ni Sénégal dañ la gëm non je pense que tey nañ respecter le média là gis nga fii ailleurs le journaliste est respecté mais Sénégal ngay gis ni le journaliste c'est le parent pauvre yow ñaata yoon nga ne man ñaanuma sama doom doon journaliste ma ñaata la wax ñaanuma sama doom doon caméraman liggéey ci télé man ñaatuma yàlla sama doon journaliste sax même bu ayoon sax ñaanuma ko yàlla voilà. kàddu ba jib na mu di rek ñu gën a respecté journaliste yi gën leen a worma loolee moo di kàddu ki lee di Omar Apo Mendy ca noonu sax la ñuy jaaree daal di narkap xibaaru diggu bëccëg yi neem jàmm du doy ñu ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ak Kajoor Cissé dolli leen yeneeni xibaar jàmm xewal